asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. As-Samadiyya maa ngi nuyu ñëpp ak bànqaas yi aju ci As-Samadiyya yëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel te di leen balu àq ci bis bu tedd bii nga xam ne ci fii ñu nekk ci Sénégal moo fi juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski ñu di ko wooyee Arafa. Arafa barab la ca Màkka boo xam ne seen juróom-ñeenti fan ñoom dañ fay daje te mooy dëggi aj al-hajju Arafa. waaye fudul Makka nag seen juróom-ñeenti fan la ñuy natt di ko woor te moo tolloog tey jii ci niñ jàppe weer wi kon tey jii mooy Arafa ci nun ñu war koo woor war cee jaamu yàlla war cee tudd yàlla war cee bàkk yàlla te sallallahu alayhi wa sallam wax ne maag yonent yi ma jiitu woon day amul lu ñuy wax ci yawmu Arafa lu gën laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. am na beneen riwaaya buy wax ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamuut bi yadihi al-khayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. waaye bu mu ci mën a doon rek li am solo rek mooy tudd yàlla wéetal ko xam ne nguuram gi bokkaliwu ko kenn séddu ci kenn mayu ci kenn da koo téyel boppam xajalu ci kenn lu waay mën a baax jaamu bu yàlla nga wahdahu la sharika lahu nga wéetal ko ci nguuram googu xam ne lu am rek mooma moonu bind moonu fi indi moo nuy rey moo nuy dekkil ëllëg moo nuy yóbbu fa nuy mujje te yàlla nay fi nu gënal allahu lasi xalaqakum summa rasaxakum summa yumitukum summa yuxyikum yooyu yëpp nag hal min shurakaikum man yafalu min zalikum min shay amul kenn ku ci ànd ak moom ku mën a bind nit ku fi mën a indi nit ku mën a dundal nit ku mën a rey nit dekkil ko ëllëg yóbbu ko fam ko bëgg a yóbbu kenn fekku ci yàlla hal min shurakaikum man yafalu min zalikum min shay subhanahu wa taala amma yushrikun borom bi rek mooy buur bi mu tànn nag ci jaamam yi kii ko gënal jox ko cër bi mu ko jox gënal ko ci bindéef yëpp muy sayyiduna Muhammad andi ko ngir ñun ñëpp ñu di ko roy ne wa maa aataakum rasulu faxuduhu wa maa nahaakum anhu fantahu kon gëm yàlla te wéetal ko ci nguuram gi day farata day lu mënta ñàkk boo bëggee sa pas-pas ak sa ngëm-ngëm dëggu amul doom amul soxna amutum nawle amul jege ñaale amul dara lu ko neex lay def te kenn du di lu ko ca neex mu def te kenn di ko ne bul def lii wala lu tax nga def lii moomum lépp sañ lépp man lépp da ngay nangul yàlla loolu bu wér-wér ci sa xol di ko doxee di ko gëm bis bi nag da ko war a firndeel ci laa ilaha illallah ji ngay wax di firndeel gëm gi nga gëm yàlla wéetal gi nga wéetal yàlla loolu nag laa ilaha illallah jooju da koy firndeel nga di ko fas ci sa xol di ko wax xam ne bis bii bis bu rëy rëy la sun borom day jege jaam ñi di nangu seeni ñaan buñ jégguloo mu jéggal leen muy bis mat a bàyyi xel boo xam ne li ñuy wax promotion bi gën a rëy ci promotion ci at mi manis naa wax ne mooy bis bii loo def ci lu baax sun borom da koy ful te fuluk sun borom amul fu mu yem waaye maara day taali bu def safaana it noona kon nag nañ yokk lu baax liñ ci daa def bari njàngum alxuraan bari julli ci yonent bi waaye di tudd yàlla lu baree bari nag allahu akbar fii ba gannaaw tabaski ba ca ñetti fan yi tabaski bëgg nañ ko fi tudd yàlla lool allahu akbar walillahi alhamdu allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila wa la ilaha illa allah bu dee tey jii nag yooyu yëpp baax na waaye nga di ci bari lii ma wax la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir loolu nun jullit ñëpp a ko bokk waaye nu ñu yaakaar sëñ Tuubaa nag sëñ bi da koo tënk ci ay xasida wajjahatu kulliya za xurbin min allahi ak wajjahatu wajhiya za xurbin min allahi loolu li tàmbalee yow ma arafata wala yow mu tarbiya ba ñetteelu fan yi tabaski moo ko tax a jóg luñ ko mën a gën a baril di ko jàng moo gën dégg nga na ca sëñ bi tudde yàlla ak nam ko cay bàkke ak nam ko cay màggale allahu akbaru mimma kuntu afaluhu walastu axsa wala arju si wallahi lawul wujudu lazi qad saana wa qidabun ma al baxaayi wa xayrullahi lillahi
di kañ borom bi ne ko yow képp buñ la génnee teg ne lu dul yow yaa ko moom mu jeex tàkk lu dul yàlla la moom. tawxiid yi ci ñaari xasida yooyu kenn mus ko gis fenn moo tax yu mat di jàng la bu dee yow ma arafata nag hamdan liman akmala yow ma arafa dinaa leen ko andil ak yi nga xam ne sëñ bi da koo tënke yow ma arafa lu mel ni yassara lii mu yassiru asiri maxtaarahu lii bila masiri te muy xasida gu bari mbóot kon nag ñi ngi koy fàttali bokki taalibe bi yëpp ñoo xam ne nun nag tudd yàlla ak bàkk yàlla ak kañ yàlla la ca yàlla yellool tuuti nañ ci waaye sëñ Tuubaa defal nañu ci loo xam ne buñ ci jàppee am ca lañ ci bëgg kon nañ fonk xasida yi te di ko ci fas kon nag bis baa ngoog yàlla na ci yàlla bool defal ak njéggal ak ndimbal ak yërmande ak xosul xaatima ak saadatu daarayni jërë ngeen jëf di ñaan yàlla yàggal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak i bokkam ak taalibe yëpp may leen xéewal ak wér defal nu sunu bëgg ci sëriñ bi te sëriñ bi lim bëgg ci ñun mu am ko ni mu ko bëggee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kullu aamin wa antum bi xayr